الكلام راسدا ومرسدا وفكرة نوّر وقلبي أرسدا xada fakk xabala xada basta fadala fa dur wala wa naf u jaay mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñëwaat ak yéen ci jëriñ yi ma baaxoo woon di ñëw ak yéen di jaajëfal itam yow mbokk moom ma doon xamal la ma xana jahadin adat bi mu jàpp incha allah ndem soob na borom bi di wax itam ñu ngi la ci ñaanal yàlla na yàlla gin la kàttanal te gin la dooleel. ñu ngi am kontante bu baax a baax ndax ku lay topp di la siifur rek moo lay mun a gàgganti bu fekkente ne dañu gàgg loolu am na solo bu baax ndax nee naa fukki nit ñooy waxal rek jàppal ne juróom-ñeenti yépp ci boppam ñoo la ëpp xam-xam kanaa dañu wàccee seen bopp ba di la déglu rek waaye kenn ki sax juróom-ñeenti yépp ñoo la ëpp xam-xam keneen ki itam tamit dafa wàccee boppam rek ba tolloog yow ba mun laa déglu waaye nekkul ne sunu àlluwa dafa kowe goo xam ne ci boppam mun nañ leen a jàngal yéene la ñuy demee mooy ni'matul kubara comme ni ma koy waxee mbokk yi kon nag yal na yàlla fay la yiw te yàlla gën la kàttanal incha allah di leen fàttali groupe université asrar bi boo ma envoyé message waxoo ma sa tur damay lire message bi du ma la tontu boo ma envoyé message di nekk foofu di guddal wax bi du ma la tontu bu fekkente ne soxla ngay wax su boobaa jaaral ci numéro Tigo bi mooy 76 956 03 bu fekkente ne ci groupe bi nga bëgg a tàbbi dangay jaar ci 272 0069 wala 118 72 73 incha allah mbokk yow mi doon wax ci boppam sëriñ dëkk bi dëgër na xaalis amul tabaski baa ngi ñëw incha allahu rabbi ndem soob na borom bi maa ngi leen di ñëwal ci secret boo xam ne ci boppam mooy bu fekkente ne daraja ngay wut wala place wala soxla xaalis moo dal sa kaw te bu fajuwul gàcce am incha allahu rabbi ndem soob na borom bi defal lii ma lay wax ana lan ngay def danga koy def ci benn jataay ñetti yoon aajo joo ci faj nag sunu borom aajo joo ci fas rek sunu borom dina la ko fajal ngeen baal ma ci njuumte gi lan ngay def dangay def istighfar loo man nga def salaatu ala nabi goo taamu rek incha allah mooy julli ci yenent bi salaatu goo man nga def ci sa kéemtulaay kàttan li nga mën rek incha allah bu ko defee nga def baat yi mooy ahtamu mooy li nga jàkkarloog ci écran bi ahtamun saaxun xalara u yanasu 903 nga def allahu latifu doo def ya allahu ya latifu allahu latifu ngay def 903 nga def allahu latifun bi badi yarzuqu man yasa wa huwa alqawiyul aziz 903 nga def ko ñetti yoon ci benn jataay insha allahu rabbi ndem soob na borom bi lépp loo fa ñaan sunu borom bi dina la ko defal balaa ñetti fan insha allah yàlla mi am jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla nam ñu boole jàmmal assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu